أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara laaj yi nga xam ne moom la tut tànk yooyu doon laaj bi ci mujjoon nag mooy lu aju ci gàmmo mooy lan ak it luy cosaanam ak luy cëslaayam ak yu demee noonu xam naa danaa ci ñëwaay bala ma ci ñëw dafa am loo xam ne yaakaar naa leeral ko dana baax mooy jëmmi bidaa li ñuy wax bidaa mooy lan ndax loolu bu leeree rek ci li ñuy xam atteb gàmmoo ak atteb màggal ak yeneen yu bari yu ñuy def. bidaa buñ ko waxee mooy lu yees lu bees léegi nag bidaa day lu ñu ŋàññi ci diine moom yi may wax ni delluwaay yi bari na am na ñu ko dajale ci ñu mujj ñi ku mel ne Muhammad Saïd Ramadan al-Buti ci téeram yu bari rawatina as-salafiyya marhalatun zamaniyatun mubaraka la madhabun islami yaakaar naa noonu la ko tudde ak yeneen i téeram ak ku mel ne Cheikh docteur Ali Jumaa al-mutashaddiduna ak al-bayaanu lima yashghalu al-adhaan ak am na koo xam ne sax salafi la tur yi laa jàppatul waaye moom def na liggéey bu am solo ci bidaa xëy na bu ma ko fàttalikoo ci biir waxtaan danaa ko indi ñoom dañoo dajale la ci borom xam-xam ya wax rek te mooy jëmmi bidaa moom lu ñu ŋàññi la ci diine ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad ku dugal ci sunu mbir mii te mooy diine jii nii ku ci dugal loo xam ni bokku ci loolu dañ la koy delloo. am na feneen fu mu waxee ci li imam ahmad net li inna xayral xadiisi kitaabullah wa xayral hadiyi hadiyu muhammadin wa charral umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bidaa xutba boo xam ne da ko doon def wax ne maanaam liñ ci yitteel mooy kulla muxdasatin bidaa lépp lu yees rek bidaa la lépp luñ sos rek bidaa la. léegi loolu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne lu mat a bàyyi xel la ndax dañ ci jublu al maana al lugawi wala dafa am maanan istilaax yi maana lugawi mooy li baat bi tekki rek est-ce que loolu rek la yonente bi jublu wala boog dafa am lum jubloo wax. am nag ñu néew ci jullit ñi ñoo xam ne bëriwuñ wax dëgg yàlla nag ñi ci boromi xam-xam boog laa bëgg a wax bëriwuñ ñoom dañuy jàpp ne baat bi rek la yonente bi wax nga xam ne lépp lu bees rek loo xam ne amutoon ci jamono yonente bi daal bidaa la loolu nag borom xam-xam yépp dañ cee wuteeg ñoom ndax loolu bu fekkee ne dañoo jàpp ne lépp lu bees rek lu amutoon ci jamono yonente bi bidaa la kon jullit ñi ñoom ci bidaa lañ ci géejug bidaa moom ci lañ lab moom ñoom jullit ñëpp nag tàmbalee ko ca saxaaba ya waaw ba ci noonu ndax nii ñuy tabaxee suñ kër yi bidaa la kon mébal yi ñuy def ay canapé ak ay yi ñuy def nii xeeti siyaada yeeg ba ci jàkk yi ñu jullee fi ne yaa ñu fay lalak yooyu yëpp bidaa la lekki ni ñuy lekkeek yére yi ñuy sol ak yëpp kon bidaa la waxtaan yi ñuy def ak rajo yi ñuy takk ci jumaa ji di ci jullee di ci wax yooyu yëpp bidaa la ay rajo ak télé ak internet yooyu yëpp kon bidaa la kon ndax yooyu yëpp dafa ginnaaw yonte bi la sosu kon loolu buñ ko seetloo du yëmul ci noonu rek fi ne ca saxaaba yi la tàmbalee saxaaba yi kon ñoo tàmbaloon bidaay ci ñoom la tàmbalee ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jëmmi dund gi ci boppam moo taxawul ci benn mbir te dund gi ci moom day wëlbatiku di évoluer di jóge ci lii di dem ci leneen loolu nag saxaaba yi yonente bi daa nekkoon seen biir te yonente bi loolu nangu woon na ko xamoon na ne dund gi moom kenn mënta jël dox yéen adduna kenn mënta jël ab pont taxawal ko ci benn bërëb doxi adduna day luy wëy la luy yokkute day am yu bari di yees yooyu nag dee si war a ànd ak moom dund fi mu ne
yonente bi diiru mu nekk ci kaw suuf buñ seetloo bari na ay soppiku yu am yoo xam ni dafa ñëw yonente bi nangu ko waaw ndax day xam ne lii juyuwut ak cosaani diine juyuwut ak maanaam ndigali suñu borom yi wala du lu yàlla tere ci misaal rek fi mu ne saxaaba yi bañ nekkee Makka yére yu ñu ñaw xamuñu ko woon dawuñu ko sol yére yi ñu daa sol dawuñu ko ñaw biñ ñëwee nag Madinal Munawwara jonjoog ñi waa Madina lañ gis ñuy sol yére yoo xam dañ koy ñaw mooy alxulal yamaniya ak ajamiya alfaxira ñu tàmbali ñoom muhaajiroon yi di sol yére yu ñu ñaw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne bañ nekkee Makka seeni kër dawuñu ko wutal wanag ni ñuy wax rek dem ci àll ba dem àll ak dem ginnaaw kër di ko wala fi waxee loolu noonu lañ daa def maanaam kër gi dawuñu ko wutal wanag bi ñëwee Madina gis waa Madina di wut li ñuy wax ak wurmbal ci lañ tàmbalee wut ay wanag ci seen biiri kër maanaam moom bu dund gi soppi ko dañuy soppi ko ànd ak moom fi ne tey bañ nekkee Makka diirub ñu nekk Makka dawuñu naan ci kopp boo xam ni kopp weer la yonente bi moom mosula naan ci kopp boo xam ni kopp weer la waaye saxaaba yi biñ ñëwee Madina jonjoog waa Madina gis ñuy defar ay kaas yoo xam ni kaasi weer la dañ cee tàmbali di ko jëfandikoo di ca naan di ci jëfandikoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diirub muy nekk Makka ak itam lu bari lu yàgg diirub bu nekk Madina itam diir bu yàgg toog na ko boo xam ni bu ma saa bind kenn lettre ci buur yi du ko signé du ko defal ab xaatam signé ci lañ ko xamal ginnaaw bi ne ko kat buur yi kat boo jëflanteeg ñoom lettre bu ñu tampon boo xam ne amul tampon duñ ko fulaal mu wut tampon wut ab jaaro boo xam ne ci lay tamponné lettre yi jaaro ba ñu bind ca ci Muhammad rasulullah jiital allahu ji teg ci rasul teg ci Muhammad ngir ay teggin loolu mi ngi ci saxiixu Buxaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaari at jëm juróom-ñett ci jàkkaam ju tedd jooje ca Madinal Munawwara di xutba di taxaw ci genn dattug maanaam tàndarma dattu garabug tàndarma ci la doon taxaw seen soxna su baax ci li Buxaari net li jële ci Sayyidina Jaabir ibn Abdillah moo ñëw wax yonente bi nekku kat am na lu ñuy wax minbar loo xam ne bu ñu la ko defaloon boo ci xutba boo ci taxawee ñëpp lay gis te day baax nangam yonente bi ne ko bismillah nañ ma ko defaral ñu daal di ko koy defaral maanaam saa yu dund gi soppi ko kon day maanaam yonente bi day ànd ak ñoom maanaam lépp loo xam ne lu juyuwut ak jëmmi bëgg-bëggu suñu borom nga xam ne dund gee ko indi te du lu naqar yàlla da ciy ànd ak ñoom fi ne tey biñ nekkee Makka mbiri jàng ak bind yooyu moom du woon seen yitte ndax xamuñu woon loolu waaye biñ ñëwee Madina dañoo gis ñu tàmbalee jàng di bind wut ay jàngukaay sax def école boo xam ne mooy daaru Maxramata ibni Nawfal loolu mi ngi ci Isti'aab bu ibnu Abdul Bar ginnaaw yonente bi itam loolu dafa continué fi ne gis nañ jàkk yonente bi ci moom yonente bi ba mu ko tabaxee suuf gi da ko bàyyi muy suuf nga xam ne kenn perongu ko waaye jamonoy Seydina Ousmane radiyallahu anhu ci lañ ko perong ci lañ ko perong jàkka ja yëkkatiwaat ko defaraat ko mi ngoog defar ko ma tabax ko bu wér defar perong suuf si mi ngoog wala boog buñ ko perong it jëmi jàkka ji dañ ko defaraat nu wuuteeg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee moom bàyyi woon fi ne Seydina Omar bi muy defar dëkk bi ñuy wax Kuufa bi mu koy sanc dafa defar mbedd yi defar kii nu wuuteeg na yonte bu dëkke woon ca Madina kon fi ne tey diiru waxuma la saxaaba yi waaye taabi'un yi ba ci ku mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz ci jamonoom fi ne dafa aaye ku tabax ca Minan te loolu yonte mosu ko aaye saxaaba yi mosuñu ko aaye muy dem waaw fi mu ne bu lu weesu saxaaba yi taabi'un yi sax dañuy gis jamono taabi'un yi ku mel ne Abdurrahman ibnu Abi Layla al faqih at taabi'i al mashhur moo njëkk a wax ne dana maanaam nangu seeres xale boo xam ni masoorul ñu nangu seerem ci xeeti xew-xew yi nga xam ne ak jàppante yi xew ci biir gone yi loolu moom moo ko njëkk a nangu te loolu saxaaba yi dawuñu ko seeres xale moom dawuñu ko jàpp
taabi'un yu mag yeen noonu ndax dafa wax ne xale yi ñoom gaañante yi ñuy gaañante la cay xew ñoom rek ñoo koy fekke moo tax ñoom rek lañ ci mën a wut seere te loolu borom xam yëpp dañ ca ànd xam ne lu yenu maanaa la lu juyowut ak diine la itam borom xam-xam fuqaha yu fi ne buñ la indiloon li nga xam ne moom lañ sos ci ay xeeti atte yoo xam ne yonte bàyyiwu ko fi woon kenn xamu nu mu toll te dañ koy xool mu dëppoog cosaani diine rek fi ne Shurayh al-Qadi biñ ko waxee ne lu tax ngay indi sa atte yi nga xam ne yonte bàyyiwu ko woon mo leen nit ñi ñoo sos seeni jëf yu bees moo tax jëf yu ñëw rek ak atteem fi ne ci misaal bu dee Seydina Abu Bakar wax na ne moo njëkk a dajale kaamil bii def ko muy benn kaamil yonte bindoon nañ ko ci jamonoom ci ay xob ak yu ni demee waaye dajale wuñ ko woon ba muy benn yooyu Seydina Abu Bakar moo ko njëkk a dajale te loolu yonte bi defu ko woon Seydina Omar moo njëkk a dajale jullit ñi ci benn imam ci ko weeru koor ñuy naafile yi ñu def ci koor di jàng alxuraan di tari loolu Seydina Omar moo ko njëkk a def ne ni'matil bidaatu haadihi ne bidaa bu rafet ngi Seydina Ousmane moo yokk ñoo noddug ñaareel gi ci ajuma xam nga ñaari nodd la ñu nodd gu njëkk koo gi ñuy njëkk a nodd wala moom wala ga ca topp Seydina Ousmane moo ko ci yokk loolu moo tax borom xam-xam sax sukkandiku ci yi demee nii wax ne urf ci boppam maanaam aada maanaam fi ne masdar la min masadir sharia maanaam ci lañ ci jëlee atte fi ne aada waamul bin urfi mi nga kon bid'a buñ ko waxee baat bi li baat bi tekki tax moom loolu moom bukkut ak li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moom benn borom xam ba ci ñi nga xam ne ñooy wax de sax seen borom xam bi dëgg-dëgg waxuñu lii moom waxuñu ne lii lépp maanaam lépp loo xam ne amutoon jamono yonente bi rek fi ne bi daal loolu moom du wax ju yenu maanaam xel nangu ko ci moom kon bid'a buñ ko waxee dafa am lu muy tekki dafa am mustalax la dafa maana istilaahi la am boo xam ni ñax terme la boo xam ne dafa am lu muy tekki comme ni nga xam ne xam-xam bu ne fànn bu ne dafa am ay baati boppam yoo xam ne ñooy lay wax nangam lañ ci jublu waaye du ceegeen yow baat bi li nga dégg muy tekki rek ci làkk wi loolu lañ ci jublu ñoom déedéet fi ne xam-xam boo dem rek xeeti xam-xam yëpp fànn gu ne am nañ seen terme bopp yoo xam ne ñoom daa am luñ ca jublu buñ ko waxee bidaa itam loolu dafa am luñ ci jublu dafa am maana istilaax yi moo xam ni buñ ko waxee moom lañ ci jublu mi ngoog léegi liñ ci jublu nag gàttal gi mooy nit ki mu dugal ci diine ji loo xam ni bokku ci te amu ci cosaan loolu mooy bidaa ci gàttal maanaam yonente bi dafa wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu kooku ci sos loo xam ni bokku ci woon maanaam li ci bokkoon te amoon cosaan loolu moom dinaa ci ñëw léegi ñenn ñi dañuy wax ne dañ koy tudde bidaa waaye dañ ko tudde bidaa bu rafet ñenn ñu ne déet duñ ko tudde bidaa dañ ko tudde sunna xasana waaye loolu moom kenn waxu ko moom kon li nga xam ne amul cosaan ci diine ji loolu moom lañuy moom la ñuy aaye ci misaal mën naa ko misaal rek lu mi ci misaal bu fekkee xam nga julli yi juróom lañ yow boo ñëwee yokkaat ci geneen mooy juróom benneelu julli moom loolu moom bidaa la moom bu rëy rëy sax koor itam ci weeru koor lañ koy def nga ne nag weeru koor dafa tàng léegi nañ bàyyi ba janvier wala yeneen weer ñu woor ko loolu moom bidaa la moom maanaam woor weneen weer wu bukkut ak koor loolu bidaa la mi ngoog wala tey ñu ne kat aj màkk lañ ko def waaye léegi soppi nañ ko léegi nañ koy def si beneen bërëb bu bokkut ak mag loolu moom bidaa la yooyu mooy bidaa maanaam nga xam ne yow da ngaa sos lu bees loo xam ni bokkul ak diine ji moom bokkul ak ni diine ji tëddee amul cosaan itam ci biir diine ji léegi nag yi nga xam ne moo yees yépp nag sosu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama loolu kenn du ko tuddee bidaa loolu sunna xasana lañ koy tuddee wala bidaa xasana dina ci ñëwaat léegi ci lu gën a yaatu waaye sunna xasana itam dafa am yonente bi ci moo wax ci xadis bu nga xam ne amul sikk imam muslim moo ko nettali ak ñeneen ñu bare bari mu wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay aw yunqasa min ujurihim shay wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min gayri an yunqasa min awzarihim shay
mu ne képp koo xam ne yoonal nga xam nga loolu moom lu amutoon nga yoonal yow koo xam ne nga sos loo xam ni lu rafet la sunna moom mooy loo xam ni yaa ko def yaa ko sos waaye nag lu rafet la yonente bi neen loolu boo ko defee muy lu baax da nga am tuyaaba ja waaye keneen ku la ca roy ku ko jëfaat sa ginnaaw rek tuyaabam dañ la ko bindal fi ne te loolu neen du wàññi ñoom seen tuyaaba lañ cay am du ca wàññi dara waaye lu bon it noonu la mel ku ci sos lu bon yow dañ la bindal bàkkaar ba waaye ku la ca roy mbaa ku ko jëfaat ginnaaw bi itam ndax yaa ko njëkk a def ku ko jëfaat ginnaaw ba rek dañ la bindal yow lañ ko bindal te moom du wàññi ci lañ ko bindal dara kon sunna xasana mboolem li ñu sos te mu dugg ci biir cadre islam sunna xasana lañ ko tudde loolu nag gàttal gi mooy mboolem yi nga xam ne moo xew dañuy xool am na usul yoon yi ak ulama usul nuñ koy tënkee wax ju bari mën na ci am waaye gàttal gi rek mooy dañuy xool li nga xam ne moo yees bu fekkee ne dafa juyoog ndigali yàlla yi wala muy loo xam ne daa juyoog li yàlla tere loolu moom lu xaraam la lu bon la wala lu ñu sib wala mu àgg ci lu ñu sib mi nga aj ci degré mbir mi ak nam tol rek maanaam fekkee lu juyoog ndigali yàlla yi ak tere suñu borom loolu moom lu xaraam lay doon lu mu yees it lu bon lay doon moom loolu lu bon la moom léegi loolu nag bu xasee nekk lu bon nag ba xaraam moom jëratul ñuy xool amoon na jamono yonte beeg amatul woon moom masalan bërëb yi nga xam ne ci dañuy defee lu bon ci réew yu mag yi ay France ak yooyu am na bërëb yoo xam ne lu bon rek lañ fay def carte ak naan sàngara ak xeetu yu bon yu ne lañ fay def bërëb yooyu moom buñ ko gisee ci biir réew yi jullit yi itam dañuy xam ne lu bon la loo xam ni amutoon ci jamono yonte waaye lu xaraam la ndax daa juyoog ndigali suñu borom yi tabaraka wa taala bu dee loo xam ne juyoowut ak ndigali suñu borom yi loolu la ñuy wax mursala maslaha mursala nga xam ne moom juyoowul ak ndigali suñu borom yi waaye nag dëppwul ak itam maanaam nekkul loo xam ne itam lu suñu borom tudd la luñ tudd la ci alxuraan wala ci xadis loolu moom dañuy seet ba la muy jur rek moo koy atte su dee li muy jur lu baax la loo xam ni dafay am njariñ lu muy indi ci juróomi mbir yi nga xam ne moom lañ tuddee al kulliyatul xams xam nga ci lislaam dañuy wax ne diine dafa am juróom mbir yu muy sàmm juróom mbir yooyee nag moom diine jépp mën nañ ne moom rek lay sàmm te mooy jëmmi diine ci boom diine nit ki am na yu bari yoo xaraam yoo xam ne diine lay yàq moo tax ñu aaye ko ak dundu nit ki itam lislaam dafa ñëw diine dafa ñëw ngir sàmm dundu nit ki sëñ te rey boppam masalan sëñ te soppaxndiku masalan ci ay cëram ak yooyu lu ko neex gisee yooyu mboolem atte yi ak ci loolu di aay yooyu yëpp foofu la dugg mooy dañuy sàmm di dund di sàmm am xel ak di sàmm itam aw askan ak itam jëmmi doomu aadama yi seenu nekk fi sax ak alal masalan ad diin wal xayaa wal aql wal nasl wal maal ak wala ñeneen ñi wax yeneen beneen buñ ci dolli waaye li ma bëgg a wax mooy juróom yooyu la ñuy seet lii yees bu fekkee ne am na njariñ lu muy indi ci diine loolu lu baax la loolu sunna xasana la moom bu fekkee ne juyowut ak ndigale yàlla yi te am na njariñ lu muy indil diine wala njariñ lu muy indi ci dund gi wala njariñ lu muy indi ci xelum doomu aadama wala njariñ lu muy jural askan wi jëmmi askan ci boom ak ànd gi nit ñi ànd ci sëy wala alal fi ne alal ji kenn sañ ko dajale fi ne di taal wala yu deme noonu kon njariñ loolu yi nga xam ne moom lay jural xeet kulliyaat yooyu doon nga xam ne mbir yooyu nga xam ne moom la diine di sàmm loolu la ñuy seet nu njariñ la toll rek nu tollale ko noonu ndax mën a dugg ci daruriyaat yi yooyu itam yi koy sàmm fi ne juróom yooyu yi koy sàmm dafa am yoo xam ne daruriyaat la mooy yi ci mënta ñàkk am yoo xam ne xaajiyaat lañ koy tuddee mooy yi nga xam ne moom da koy mottali am yoo xam taxsinaat lañ koy tuddee nga xam ne moom da koy taaral rek yooyu yëpp nag dañuy seet kon li yees te juyoowul ak ndigali suñu borom yi juyoowul ak yi yàlla tere nga xam ne maanaam amul lu koy digle ci biir islam ji waaye nag juyoowut ak li lislaam digle loolu la ñuy seet itam naka la def ak yi diine sàmm lan njariñ la cay jur bu fekkee ci daruriyaat yi la bokk loolu kon day war fi ne tey loolu
mën naa nekk lu bees loo xam day àgg ci ñu war mu war sax ñu sopp ko mën naa nekk it loo xam ni dañ ko sopp rek mën naa nekk loo xam sax day dagan rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi ñett yëpp mën na ci am nga kon loolu mooy gàttal gi loolu nag am nay misaal ci misaal jàng gi ñuy jàng xam-xam yii nii xam-xam mboolem xam-xam yi ñuy jàng rek ci biir école yi loolu lu bees la moom yonente bi bàyyiwu ko fi woon saxaaba yi bàyyiwuñ ko woon alxuraan it amut boo xam day digle ne dem leen ci école yi ngeen jàng dégg nga physiya wala riyadiyat wala falsafa xeer yooyu xam-xam amul fuñ ko diglee nañ ko jàng waaye nag seetlu nañ ne yooyu xam-xam juyoowut ak ndigali suñu borom yi maanaam jàng xam-xam ci moom rek juyoowut ak ndigali suñu borom yi jàng xam-xam juyoowut ak ndigali suñu borom yi te am na njariñ lu muy jural diine am na njariñ lu muy jural dund gi am na njariñ lu muy dundal xelam doomu aadama am na njariñ lu muy dundal nekkub doomu aadama ci kaw suuf am na njariñ lu muy dundal yooyu nag la ñuy dajale gis ne kon lii kat kon dégg nga dafa war sax ci moom maanaam aggut ci weesu na rek ñu sopp ko waaye dafa war xaw ma li may wax mi ngi leeram déet tey mboolem université yi ñu taxawal ak école yi foofu fi ne foofu loolu moo koy daganal fi ne loolu mooy kenn li nga xam ne moo ko téye ci diine buñ ko mënee saxal ci diine foofu rek lañ koy teg ba ci fi ne tey rajo yi nga xam ne moo am ak télé yi loolu it ba tey gis nga amul cëslaay ci maanaam ci lu koy digle ci diine waaye itam juyoowut ak ndigale suñu borom wala kii ndax paaka ñaari bor la daa mën a jariñ te gis nañ ne mën naa indil njariñ diine mën na ko indil dund gi mën na ko indil yeneen moo tax loolu fi ne gis nga taxawal ko sax léeg-léeg dañ ciy woote jëm day war day baax wala bu agul ci war itam mu nekk luñ sopp daje gi ñi daje fi ne def ay congrès def ay nadawa def ay ndaje yu mag loolu fi ne du lu diine maanaam bidaa la waaye nag ci bidaa yu rafet yi rek nga xam ne tey fa am njariñ lu muy jural diine wala mu koy bindal ci loolu ba tey xeeti màggal yi itam fi ne tey ci foofu lay dugg màggal dafa am njariñ lu muy jural diine ji lu rëy rëy am na njariñ lu muy jural dund gi ci boppam mu wàllu économie am na njariñ lu muy jural xelum doomu aadama ndax fi ne ay waxtaan yu bari dañ ko fay wax ci domaine yu wuute ci fànn yëpp borom xam-xam yu mag it di ko wax loolu nit ñu bari di ci yokkoo am ñoo xam ne sax ci la ñuy jaare dugg ci lislaam ji fi ne bari na ñoo xam ne ci lañ tuubee maanaam am na ñoo xam ne itam li ñuy dunde ci at mi fi ne ci màggal lañ koy liggéeyee kon xeeti kulliyaat yi ma waxoon juróomi kulliyaat yi ma waxoon lu ci ne njëriñam moom da nga ko ci gis loolu kon moom bu àggul ci ñu ne moom lu war la farata la sax fi ne war na faa mën a àgg bu fa àggut it moom lu ñu sopp lay moom fa du ko weesu moom kon lu mel ne màggal ak lu mel ne gàmmoog lu mel ne maanaam tamxarit ak lu mel ne isra wal mi'raj muy kazu rajab ak lu mel ne nisfu saabaan ak fatxu makka ak xaswatu badrin yooyu màggal gi ko jullit ñi màggal foofu lay dugg dafa am njariñ lu muy jural diine loo xam ne mën na ci àgg sax ci daruri yi ndax xamle diine ji mënta ñàkk te bu lépp ne tekk rek fi ne nit ñi mën nañoo gën a réere diine mu am jamono yoo xam ne dañuy daje di waxtaan ci diine di ko jàngalewaat fi ne màggal Tuubaa boo seetloo fi ne ay téeméeri jotaay xam-xam mooy am fi ne nii am na ñoo xam maanaam fi ne jàkk yi nekk Tuubaa ak li ko wër ñu ci ne daanaka léegi dañuy daje def ay waxtaani xam-xam nga xam ne bu weer wi teroo lañ koy tàmbali ba bis ba thème yëpp it la ñuy waxtaan lépp diine ji itam la ñuy waxtaane loolu moom njariñ gënu ko rëy moom ci diine muy dem te loolu bu màggal amutoon loolu moom loolu kenn du ko def moom amul sikk moom léegi nag loola bu fekkee ne la ñuy def xew-xew ba dafa am lu naqari yàlla lu ci xew loola la ñuy xeex rek fexe ba loolee bañ a amati mi ngoog kon loolu mooy gàttal gi kon bu ma koy tënkaat ci bu gën a gàtt damay wax ne borom xam-xam yi ci boppam nangu nañ ne bidaa bi yonent bi wax waxut ne lépp lu yees rek lu ñëw ginnaawam déedéet waxut maana lugawi bi déedéet maana istilaahi la jublu léegi nag ci biir bidaa am na ca loo xam ne moom lu ñu nangu la loolu nag ndax dañ koy tuddee bidaa xasana wala dañ koy tuddee sunna xasana foofu mu am wute ku mel ne
sultaanul ulama al Izz ibn Abdissalaam moom dafa jàpp ne lépp lu yonent bi defutoon moom bidaa lañ koy tudde waaye nag bidaa yooyu dañ ci jàpp ne am na ci yu rafet waaw ndax day wax ne moom ko si Izz ibn Abdissalaam ci téeréem bi mu tuddee qawaidul ahkam fi masalihil anam lil Izz ibn Abdissalaam ca xaajum ñaareel ba wax na ci ne bidaa dafa am bidaa waajiba bidaa bu war ak bidaa muharrama bu xaram ak bidaa manduuba buñ sopp ak bidaa makruha boo xam ne dañ ko sib ak bidaa mubaaxa boo xam ne dafa dagan nga xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi mu ne nag loolu niñ koy xamee mooy bidaa bi li yees dañuy xool fan lay dugg bu fekkee dafa dugg ci buntub ijaab ñu jàpp ne loolu kon lu war la maanaam bu duggee ci ron lu war bu fekkee ne boo ko delloo mën nga ko delloo ci ron loo xam ne lu war la ci diine jàppal ne kon loolu dafa war xam diine dafa war moom kon bu fekkee ne sos bërëb boo xam ne dañ fay xamlee diine kooku xam nga kon moom loolu lu war la ci day dugg ci lu war ak yéen demee bu fekkee ne tey loolu mën nga ko fa muy dellu dafa xaraam kon loolu lañ koy jàppee lu xaraam bu fekkee ne lii yees fa muy dellu ci diine lu ñu soppal lañ ko jàppe lu ñu sopp bu fekkee lu ñu sib la ñu jàppe ko lu ñu sib bu fekkee fa muy dellu lu dagan rek la ñu jàppe ko lu dagan loolu ba tey imaamu Nawawi itam ci loolu la ànd moom it dafa wax ne te loolu wax na ko mi ngi ci Fathul Bari bu Ibnu Hajar al-Asqalani wax na ne ibnu an-Nawawi daana wax ne kullu ma lam yakun fi zamanihi yusamma bid'a walakin minha ma yakunu hasanan wa minha ma yakunu bi xilaafi dhalik lépp loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi bid'a la waaye nag am na ci bu rafet am bu ñaaw am boo xam ne desu ko tudde bid'a bu rafet ñeneen ñi nag mooy ñi jàpp ne bid'a moom dañuy jàpp ne yëpp rek lu ñu ŋàññi la ba tax na duñ ci jàpp ne benn rafet na leneen la rafet nag te amutoon ci jamono yonent bi loolu sunna xasana lañ koy tuddee mi ngoog loolu nag ku mel ne ibnu rajab al-Hanbali loolu yi la jàpp ak yeneen borom xam-xam yi ànd ak moom dafa wax ne al muraadu bil bidaati ma uhditha mimma laysa lahu aslun fi shariati yadullu alayhi wa amma ma kaana lahu aslun fi shariati yadullu alayhi fa laysa bi bidaa wa in kaana bidaata lugatin wala bidaatan lugatan ibnu rajab al-Hanbali ci jaamiul ulumi wal xikam ca la wax lii wax ne li sosu ginnaaw yonente bi te amul cosaan ci diine luñ ko mën a delloo loolu mooy bidaa ne lu am cosaan nag kenn du ko tudde bidaa loolu moom sunna xasana lañ koy tuddee baat bi nag buñ ko tuddee bidaa itam baat bi rek moom mooy bidaa waaye nag du doon bidaa kenn mënu ko tuddee bidaa la waaye boo seetloo ñoom ñaari kuréel yi borom xam yëpp kon da nga gis ne daje nañ ci ne am na ci loo xam ne yees na loo xam ne kenn du ko tuddee bidaa moom loolu moom ñëpp daje nañ ci moom waaw léegi nag naka dañ koy tuddee ndax dañ ko tuddee bidaa xasana wala bidaa wala sunna xasana loolu fala mbir man ndax sunna xasana itam yonent bi junj na ko ci xadis ñu nga moo tax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la jullit ñi yàgg a topp am na ñoom ci seeni déggin ku mel ne imaamu Shafii ak ku mel ne imaamu Ghazali ak imaamu Nawawi ñoom ñëpp ak Ibnul Athir ak ñeneen ak ñëpp lii ma wax ni lañ jàpp ne wax ne dañoo jàpp ne moom li yees moom kullu bid'atin dalala loola dafa am lu maanaam istilaax yi du lépp lu xew ginnaaw yonente bi rek bidaa la déedéet am na lu xew lu bari ginnaaw yonente bi loo xam ni sunna xasana la lu rafet la léegi nag ndax dañ koy tuddee bidaa xasana wala dañ koy tuddee sunna xasana foofu la seen werante ne ñoom foofu lañ wute tuuti mi ngoog ba tey itam buñ seetloo mboolem borom xam-xam yi nii ma waxee rek loolu lañ jàppee bidaa ci mazahib yëpp nag imaamu Shafii yi loolu mënoon nañ leen a indil waxi Izzuddin ibn Abdussalam indi nañ ko sax ak li ci Nawawi wax ak Abu Shamata mënoon nañu lay waxam dañuy bañ mu gën a gudd bu dee ci Maliki mënoon nañu indi waxi Qarafi ak Zarqani muy Abdul Baqi borom sarxu muxtasar bi bu dee Xanafiye ngirum Abu Xanifa mënoon nañu indi waxi Ibnu Abidin loolu la ci wax bu dee Xanabila yi mooy ngirum Ahmad ibnu Hanbal Ibnul Jawzi loolu la ci wax bu dee Zahiri yi itam Ibnu Hazm loolu la ci wax boole mën nga ne ngir yëpp ci lii lañ dëppoo waaw te loolu mooy li
ma njëkkoon a wax ci ne sultaanul ulama Izz ibn Abdusalaam la mu wax ne bidaa mooy lépp loo xam ne rek amuloon ci jamono yonente ba waaye nag dafa am bidaa bu war am bu xaraam am bu ñu sopp am bu ñu sib am bu dagan joxe na ci misaal itam moom Izz ibn Abdusalaam wala ak mboolem ñi nga xam ne ñooy wax loolu rek dañuy wax ne bidaa bu war mooy jàng xam-xamu naxwu mooy grammaire arab ci nga mën a déggee waxi yàlla ji ak waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu xam-xamu naxwu ci boppam amuloon jamono yonente bu moom léegi ndax kon dañ jàpp ne bidaa la nga xam ne kon jàng grammaire arab moom dafa xaraam déedéet fi ne dafa war ci boppam jàng ko ci moom dafa war mënta ñàkk maanaam jullit ñëpp buñu maasee woon bàyyi jàng xam-xam boobu ñoom ñëpp ay amenoo bàkkaar faw am ci jullit ñi ñoo xam dafa war ci ñoom maanaam kifaaya fardu kifaaya la ci ñenn ci jullit ñi di ko jàng ngir ñu mën a dégg waxi yàlla ji ak waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy sàmm sharia te loo xam ne laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibu ci misaal bu dee bidaa bu xaraam mooy lu mel ne mazahib yi sosu al qadariya wal jabriya wal murjia wal xawaarij yooyu mazahib yooyu moom bidaa la moom bu xaraam la itam ndax dañoo wax ay wax yoo xam ni daa juyoog li ahlu sunna nekk te loolu leeraloon naa ci lu bare bari ahlu sunna lañ ñun ñi maanaam ñun li ñu ne ñun ci pas-pas yi ñu am ni mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ñi juyoog ñoom nag mooy ñi nekk ci bidaa yoo xam ne yu xaraam la noonu la ko Izz ibn Abdusalaam waxe Izz ibn Abdusalaam pas-pas ba mu nekkoon moom mooy pas-pas bi sëñ bi doon jàngale ñoo bokk benn madrasa bu ñu nekk ci pas-pas moom sëñ Tuubaa Izzuddin ibn Abdusalaam bu dee bidaa bu ñu sopp ñoom dañ koy misaale daara yi ñuy jànge xam-xam ak école yi ak tiwo yu ndox yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci kër yi yooyu yëpp ak julli gi ñuy julli tarawih yi ci koor gi naafila yooyu ñu def ci koor gi loolu dañuy wax ne yooyu yëpp bidaa la waaye nag bidaa bu ñu sopp la waaw naafila koor gi ñuy ànd ci benn imam bu dee bidaa bu ñu sib moom mooy lu mel ne jàkka yi rafetal gi ñu koy rafetal di ci def ay rafet lu nañu def ko ci ay xeet rafetal loolu moom ñoom bidaa bu ñu sib la bidaa la waaye nag bu ñu sib la makruh agul ci xaram bu dee lu dagan moom mooy lu mel ne jëmmi buñ jullee ba noppi dañuy gis ñuy jokkalante loxo di nuyoo saafante loolu bidaa la waaye nag bidaa bu dagan la mooy bu la neexee def bu la neexee bàyyi dara nekku ci nekk noonu itam xéewal yu neex yi nga xam ne moo fi sosu yonente bi xam nga dafa bokk ci sunnaam maanaam ñàkk a lekk ba suur loolu ci sunna si yonente bi la soxna Aysa wax na ne sunna bidaa bi njëkk a xew sunna si njëkk a bàyyi mooy néewal ak lekk loolu nag mutasawifa yi daanaka ñoo ko fi dese néewal ak lekk waaye mutasawifa sax seen biir moom boo ci duggee dañuy gis ñoo xam ne itam ñoom it ci xewlu rek lañ ne yàlla musal ci loolu waaye lu mën a xew jëmmi néewalu lekk maanaam lekk yu bari yi ak xéewal yi ak lekk yu yees yi nga xam ne dañ ko sos moom ci def yu ñuy defaraat am turi lekk yu bari fi ne mën nañ la wax téeméeri turi lekk yoo xam ne bokkuñ ak turi naan yooyu ñu sos noonu yooyu xam nga bidaa la waaye nag bidaa bu dagan la nga xam ne bul neexee def bul neexee bàyyi ñoom li tax ñu koy tudde bidaa itam am nañ ci ay cëslaay ndax dañuy wax ne Seydina Omar ci boppam ba mu dajalee saxaaba yi ba mu dajalee mbooloo mi wutal leen imam bu leen di jullil naafilay koor yooyu dafa wax ne ni'matil bidaatu hadihi loolu mi ngi ci saxiixul Buxaari la tax mu tudde loolee bidaa moo tax ñoo xam ne kon ginnaaw nee na ni'matil bidaatu hadihi moom lii nong na de bidaa la waaye bidaa bu rafet la bu baax la mooy bidaa bii kat baax na loolu la Seydina Omar wax ba tey Seydina Abdullah ibn Omar ba tey Seydina Abdullah ibn Omar doomi Seydina Omar mi ñu doon wax léegi julli yoor ñu àndandoo ko def ko mbooloo moom it dafa wax ne loolu bidaa la da ko tudde bidaa waaye nag bidaa bu rafet la ba tey loolu mi ngi ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim yëpp kon naafila yooyu nga xam ne dañ koy àndandoo def ko mbooloo loolu bidaa la waaye nag bidaa bu rafet la moo tax nag ñoom Izzuddin ibn Abdusalaam ak borom xam-xam yi jàpp ne kon li nga xam ne moo ci baax tuddee ko bidaa loolu dara nekku ci am ñeneen ñi ne léegi nañ ko tuddee sunna xasana loolu rek mooy wute bi waaw ndax yonent bi moo ne man sanna fi l islami sunnatan xasana fa umila biha baadahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un
wa man sanna fi lislami sunnatan sayyi'atan fa umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqusu min awzarihim shay'un. xadis bi imam muslim nat li mooy ku sos lu yees lu rafet lu baax ci biir diina ji boo ko jëfee di nga ci am tuyaaba waaye ku ko jëf sa ginnaaw itam roy la ci dañ la bindal tuyaaba dañ ko bindal. mi ngoog léegi nag loolu mooy gàttalug bidaa. saxaaba yi ci boppam daal dégguñu woon ne lépp lu yonte bi defut rek bidaa la. masoon nañuy julli yonte bi bu jullee ba rukkoo bay siggi day wax sami'a allahu liman hamida waaye am ci saxaaba yi benn saxaabi yi boo xam ne yonte bi dana sami'a allahu liman hamida mu teg ca rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wax ko ca kaw bi yonte bi sëlmale ne manil mutakallimu kan moo wax loolu noonu ñëpp ne tekk xëy na xamuñu lu yonte bi waaj a wax mu ne ki ko wax de lim def am na solo ndax day gis naa fanweeri malayka di ko xëccoo kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind ci ñoom. xadis bu wér mi ngi ci imam ahmad nat li na ko ak Bukhari ci saxiixam bi ak Abu Dawud ak Nasa'i ak Malik ibnu Anas ci Muwatta al Bayhaqi fi Sunan al Kubra nga xam ne koo kii fi ne xadis bi mooy xadisu Rifaata ibnu Rafi az-Zurqi nga xam ne moom lii yonte bi jàngalu ko waxu leen ne bu ma nee sami allahu liman hamida wax leen rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii déedéet waaye moom moo jëkkee rek yonte bi wax loolu rek mu jëkkee wax ko ba yonte bi sëlmalee wax ko ne kat del xaar ba ma def ma sos lu mel nii ci biir julli nga doog ca topp waaye bul ma jiitu yooyu yëpp wax ko dana ko li nga def lu baax la sax gis naa ay malayka yu koy njëkkante kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind loolu la ko wax da ko caa sant lool te loolu yonte bi jàngalu ko te moom daa sos fi ne ak jaamu yàlla ak zikr la sos ci biir julli kon lu dul julli nag kon mënees na caa sos ay salaatu ala nabi yooyu yëpp loolu dara nekku ci yëpp ci say la ci misaal sayiduna Bilal ibnu Rabah ma jeexale foofu Bilal ibnu Rabah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko mos a wax ne ko ya Bilalu haddithni bi arja amalin amiltahu fi lislam fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fi ljanna waaw xadis boobu ki ko nettali mooy Bukhari ca saxiixam ba ak ñeneen ñu bare bare xadis bu wér a wér Seydina Muhammad dafa wax Seydina Bilal ne ko yow kat dama dem aljana dégg fa sab yëngu say dal ngay karaas ak say dal maanaam ngay yëngu dal léegi ma bëgg laa laaj yow loo def lu baax lu la mën a yóbbu foofe fa ma la fekk lu la fa mën a yóbbu Seydina Bilal ne ko man day ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahar tahuran fi saati leylin aw naharin illa sallaytu bi dhalika at-tahur ma kutiba li an usalli nee na Seydina Bilal ne ko man de xawma leen lu ma war a def nag lu ma war a yóbbu foofu xanaa kay leen de xam naa ko mooy saa yu sama njàpp tojee de dinaa jàppaat muy guddi muy bëccëg fu ma fekk rek damay gaaw daal jàpp daal fu waxtu ne maa ngi taxaw ak moom te bu maanaam bokk wala bokk waaw maanaam fu ma jàppee damay julli ñaar rakka maanaam fu sama njàpp tojee ba ma jàppaat rek damay julli ñaar rakka loolu moo xam guddi la wala bëccëg fu ma jàppaate rek dinaa julli ñaar rakka maanaam ñaar rakka yi maa benn yeneen riwaay la waaye riwaay bi dafa wax ne maa kutiba li an usalli maanaam danaa julli la ma mën a julli rek waaw léegi nag xam nga loolu muy julli moom yonente bi jàngalu ko woon moom ndax bi ko yonente bi laajee ci la ko doog a wax loolu kon bu doon jamono ji dañ ko wax ne yow biddaa ngay def ndax lii ginnaaw yonente bi digalu la ko jàngale ko nga jekkee di ko def te yonente bi da ko caa saxal wax ko ca dara moo tax fi na ni boo jàppee nga julli
ñaar rakka gën jaa néew loolu it fi ne mujj na doon sunna te foofu rek la jóge waaw loolu nag moo tax kon sos lu baax ci biir diine ji ay ñaan wala ay julli yoo xam naafila la wala salaatu al nabi wala bis boo xam ne ñu daje di def yooyu noonu loolu dara nekku ci kon foofu la ñuy duggee ci li ci topp insha allah muy laaj bu mujj bi di mbirum gàmmu wallahu taala alam